bismillah xaatimu suratul waaqia ca ngatu ubbeeku gu am solo ci wàllu xaalis. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara mbokk ñu topp yëpp dañu bàyyi xel di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen. seen mbokk la Sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asrar ci seen jotaay Asrar tey nag ma indil leen secret bu am solo insha allahu taala ci wàllu ubbeeku ci xaalis. mu nekk secret boo xam ne nag saaru waaqia ak xaatimu saaru suratul waaqia bi yëpp am àgg ak suratul Saray anaka mooy secret bi muy lu am solo ci wàllu ubbeeku. may ñaan nag mbooloo ñi nga xam ne gën lañ ci chaîne bii di Sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asrar ñu abonné su ko defee li ñu dugal ci xam-xam ngir yéen leen ko rek ñu mën a jot loolu te jariñu dañ koy partage seeni mbokk doo nga daara insha allah. bismillah yoonu jëfandikoo yi mooy suratul waaqia. wax naa leen xaatimu suratul waaqia nag dama leen di baaxe mboolem secret ubbeeku yi nga xam ni moo dëppoo te mën a ànd ak xaatimu suratul waaqia donte mënuñoo lim yëpp sax waaye léegi da ci am yoo xam day nuru lu xaw a yomb lool waaye nekk lu bëri ay njariñ lu am solo lool. kon yéen ñi nga xam ne yéen a gëm alxuraan gëm ni mën naa jariñ yéen a moom lii yéen laay may secret bi surtout nag yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg xam-xam bu sell nuuraani bu sell lool ak njabar ak xam-xam bu ñu la ko kon suratul waaqia ba'da kulli aaya ci suratul waaqia da ngay bind xaatim bii di da ngay bind suratu Sarh. waaw maa ngi jéggulu suratu Sarh nag mooy saaru alam nasrah ndax léeg-léegi damay bind ba pare ñëpp tollawun am na ñoo xam boo nee suratu Sarh rek xam nañ ko waaye di am ñoo xam ni dangay wax saaru alam nasrah suratu Sarh ñu yaakaar ni ba jëmmi loolu ngay bind ni ngi seen ñàkk yow waaye suratu Sarh mooy saaru alam nasrah te dinaa leen ko wan insha allahu taala. su ko defee nga bind ko nag secret yi may suratul waaqia yi yëpp ndax xaatim bi suratul waaqia xaatim bi nga xam ne riwaaya Warsh la dinaa ko leeral. kon booy bind suratul waaqia aaya bu ñu ne 99 aaya lay doon mooy aaya yan 99 aaya bu ñu ne saa bi nga jógee mooy alam nasrah laka sadrak moo nekk nii bu fekkee amul yow man koo xam ne aaya bu ñu nekk lii nataal bii ngay jël nga bind ko ci aaya bi ne ci suratul waaqia insha allahu taala. su ko defee nag xaatim bi mu ànd moo nekk nii. maanaam nag suratul waaqia bi boo koy bind ne nekkatu di sax aaya li ko waral nag mooy xaatim bii ngay seen riwaaya bi dafa nekk Warsh. waaw am na yoo xam ne Hafs la mais riwaaya bi dafa nekk Warsh boo xoolee bu baax adat bi moom laa bind noonu bi ma bindee xaatim suratul waaqia dama bind 137 394 mooy moo tolloog saaru suratul waaqia ci riwaaya Warsh ndax xam-xam nañ koy leeral ndax bu fekkente ni yow mi jël wàllu Hafs mën naa wuute ak adat bi ala kulli haal adat bi ñu génn ci riwaaya Warsh. kon bu ngeen gisee ba léegi même xaatim bi la bu ñu gisee suratul waaqia boobu ñu ko wërale dañ leen a jubloo xam ne ni saaru waaqia mooy xaatim bi saaru waaqia la xaatim bu am solo bu barkel la boo xam ne saytu nañ ko bu baax amul benn dam-dam amul benn rëq-rëq yow mi nga xam ni am nga jafe-jafe xaatim mën koo xool nga binde ko noonu rek insha allahu taala te xam ne saytu nañ ko saytuwaat ko ngir ne suratul waaqia xaatim bi saar wi ak xaatimam niñ doyewaal ci mën a ubbi doomu aadama noonu la yéeme ci bu fekkee xaatim bi danga koo dam wala nga kii ko noonu la mën a yàqe moo tax saytu nañ ko saytuwaat ko ngir jox gi nga jox doomu aadama yi insha allah di leen leeralaat rek ni loolu mel ni ay 0,5 la tomb yi mooy nekk 0 insha allah ndax machine bi ñuy bindee kii yi nañ ci mën a amee insha allah waaw xeet si yi ni nañ ko mën a amee kon rek ku laal mi ngi nii soo paree nga boole ko ak xaatim bi soo bindee loolu lépp ñu la wax muy suratul waaqia ba rek laay nga def ci saaru alam nasrah ba pare boole ko ak xaatim bi juróom-ñaari waxtu yu bokkul boo ko mënee am nga boole ko ak juróom-ñaari parfum yu amul alcool insha allah ubbeeku bu am solo la wallahi nazim de képp ko jëfandikoo te gëm alxuraan gën mën ngaa jëriñu danga gis njëriñ lu yéeme insha allahu taala. maa ngi sàkku nag ngeen partage vidéo bi si ni mbokk doo nga daal ndax yéen yi mooy ñëpp jëriñu te ngeen partage vidéo bi waaye ngeen tudd yàlla ci commentaire yi julli ci yonent bi insha allahu taala.